السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. ñëwaat ak yéen tey si suñu fukkeelu tomb ak juróom-ñaar mu tombeek fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu yéen si xadis boo xam ne ñu ko jëlee si an abi hurayrata radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu salaama min annaas alayhi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams تعدل بين اثنين صدقة وتعين الرجل في دابته وتحمله عليها أو ترفع له متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة وتميط الأذى عن الطريق صدقة رواه البخاري ومسلم. mbokk jullit ñi xadis la boo xam ni xadis yëpp am importance waaye rawatina bii tamit ngir lan ngëneel yoo xamal si ne ni moo ci nekk alayhi salaatu salaam di wax ne beneen xadis boo xam ne mi ngi wax ne li nga xam ne mooy jëm doomu aadama li ko composé si ay articulation ñu doon 360 articulation nee na fii muy wax ne articulation yooyu nga xam moo nekk ci doomu aadama yu ki dafa war a génn sarax kulla yawmin su nekk nga xam boo xam ne jant bi fenk na am na benn xadis boo xam dafay wax ne julli yoor yoor da koy remplacer waaye kazalika mu ne ngay yéwénal diggante ñaari nit ñoo xam ni réeroo doxoon seen diggante ñu xuloo wala ñu xeex ala kulli xaal am la doxoon seen diggante nga fexe ba ñu juboo loolu sarax la waaye kazalika nga dimbale nit ki tu'inu rajula fi daabatihi koo xam ne daabaam bu dee tey mën nañ wax ne oto wala avion wala vélo wala lépp loo xam si lii mën na déplacer nit ki la wala sareet waruwaay ala kulli xaal lépp loo xam ne mën na déplacer nit ki nga dimbali ko ci lan mu yëkkati ay bagaasam nit koo xam ne ñëw na gaare taxi bagage bi si nekk attanu ko yow nga mën koo dimbali nga ñëw yëkkatil ko wala mu nekk mag bagage bi attanu ko nga ñëw dimbali ko yëkkatil ko yooyu yëpp loo ci def yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne loolu sarax la waaye mu ne kazalika kaddu gu rafet kaddu gu teey kaddu gu dal boo xamal si ne nii nit ki mi ngi koy génnee loolu tamit da ci am li nga xam mu ne mooy yoonu saraxe waaye mu ne kazalika jéego yi ngay def pour dem julli ji te mooy lañ dem ci jàkka ja xam yonent bi alayhi salaam mi ngi wax ne nit ki bu fekkee mi ngi def jàkk bu yëkkatee ndeyjoor ñu bindee ko tiyaaba yëkkatil ko daraja ñu yëkkati tànk càmmoñ ñu effacé ko bàkkaar ba muy àgg jàkka ji waaye loolu tamit yonent bi alayhi mu ne da ci am yoolu sarax waaye yemul foofu mu ne wa tumiitul aza ani tariq loo xam ne dafay lore mu nekk ci yoon benn mu nekk xottu bu téel wala mu nekk zeng wala lu mënti doon daal loo xam ne dafay lore mu nekk ci yoon bi nga dindi ko fa loolu sarax la waaye lii lépp loo ci def na yàlla tax booy yéwénal ñaari diggante yoo xam dafa réeroo benn mu nekk diggante jëkkër ak jabar wala papa ak doom wala yu ni mel loolu boo ko def nag ka def ngir yàlla nga dimbale nit ki mi ngi am oto bi paan ñu soxla ku ko puus pour mu tàkk wala mu yore vélo mu am problème
wala saret mu am problème nga dimbali ko, wala koo xam ne bagage mi mu yor attanu ko yow nga mën ko ci dimbali nga dimbali ko ci, wala nga wax ju yiw dal di dal yoo xam ne day defar, wala kazaalika it nga seqi ay jéego dem ci jàkka ja. yëpp lépp loo ci def ngir yàlla nag, ngir yàlla loolu da nga ci am li nga xam mooy yoolu saraxe. kon mbir mi yëpp base bi mooy nit ki li muy def mu def ko ngir yàlla. nga xam ne yàlla bokk ji di ji mbir yi boo koy xool lépp ay kéemtaan la. xoolal garab xam nga du moom mooy mën a sëgg, wax ma sax loolu sax xëñ na c'est naturel, waaye doomu aadama tey fi mu ne bu dammoon ci óom bi ba ñu plâtré ko ñu tabax ko ndax dootu na mën a banque tànk bi? déedéet. bu dammoon ci conc bi bañ plâtré ko ndax dina ko mën a lem? déedéet. waaye kon buur bi yàlla lim ñu defal ba nga xam ne dañu mën a sigg di siggi sëgg di siggi di mën di tàllal di banque di mën di jël di joxe, loolu mbokk jullit dañ ci war a sant borom bi yàlla subhanahu wa taala. yàlla mu ne lool ci ay kéemtaan la, moo tax mu ne woon wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. waaye xool leen seen bopp ni leen yàlla bindee, war ngeen ci jéemle jële kéemtaan gën di jaamu yàlla. xanaa amu leen ay gis-gis? yàlla ne woon nañu woon ay kéemtaan ci gox yi ak suñu bopp. sa nurihim ayatuna fi l afaq wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. yàlla mooy dëgg, mooy buuru dëgg. kon moom nañu war a jaamu, moom nañu war a kennal, moom nañu war a sellal jëf ji ñuy jëf ñu def ko ngir moom kese. ngir lan? sante ko moom yàlla. ñu sante ko ngir am na ñoo xam ne xañ na leen ko, am na ñoo xam ne teg na leen natt boo xam ne mun ñoo yëkkati, mun ñoo teg, mun ñoo tàllal tànk, mun ñoo bankal ba ñii mun ñoo bank seen tànk. ñii bu ñu sëggee duñu siggi, ñii dañuy siggi ne jonn rek waaye duñu sëgg. kon yooyu yëpp bu la ko yàlla defalee nag nañ góorgóor kon ñu sant yàlla, nañ góorgóor ñu jaamu yàlla. moo tax yàlla nañu ay yow doomu aadama lan moo la war sa borom yàlla. sa borom yàlla mi nga xam ne moo la bind yamale la, defal la bopp, defal lay loxo, defal la biir, defal la ay tànk nga mën di faj say soxla. sa borom boobu da nga ko war a jaamu, da nga ko war a sellal jaamu gi nga xam ne si moom nga koy defal. kon yàlla nañu yàlla mooy dégg ak topp, yàlla nañu yàlla xiir ci boppam, yàlla nañu yàlla boole si ñi nga xam ne saa su ne lépp lu ñuy def rek dañ koy def ngir borom bi yàlla subhanahu wa taala. wa axir daawana alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.